maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon indi benn leeral ci opérateur bii di Wave di def transfert d'argent fii ci Sénégal pour expliquer leen client bi nga xam ne ni par exemple bi ñu jël xaalisam soit dañu dugg ci compte am jël fa xaalis wala ñu arnaqué ko jël xaalisam ci compte Wave am ban taxawaay moo ci war a am parce que jamono yi maanaam mën naa wax sax loolu yàgg na am mais dama ne naa def vidéo pour sensibiliser leen parce que clients yi bari bu leen jëlee seen xaalis dañuy affolé duñ xam nu ñu def soit dañuy woote service client bu Wave mën na wax ngeen dem police wala soit ñoom mën na dem police porter plainte mais foofu noonu dañ fa bëgg a expliquer nan la client bi war a def ak ban taxawaay la war a am expliquer en même temps lan mooy système Wave bi nan lay doxee ba nga xam ne nii maanaam kii di client bi kii di homme de droit bi muy police wala gendarmerie ñu mën a xam ñoom kii ban taxawaay lañ am lañ war a am ci par rapport ak opérateur bii di Wave léegi loolu pour ñu expliquer leen ko il faut mu ñëw fii wan leen en premier lieu comme ni ma ko bindee fii nan la Wave di fonctionner parce que loolu dafa am solo trop Wave dafa nekk li ñuy wooyee monnaie électronique mooy système de transfert d'argent la boo xam ne nii maanaam client bi day am compte loolu ñi nga xam ne am nañ Wave ñëpp kenn ku ne xam nga ne Wave moom munoo ci def opération te amoo compte da ngay am compte léegi compte bi ñaari anam ci nga ko mën a amee soit mën nga am dem li ñuy wax Play Store nga télécharger application bi bu waa dugal say information am sa compte wala bu la neexee tamit mën nga dem wut li ñuy wax carte Wave mën nga ko am soit ci point Wave yi wala ci seen agent de terrain yi nga xam ne ñooy wër ñu jox la carte Wave bi nga am ko léegi carte Wave boobu soo ko amee moom fii da lay permettre nga mën a am compte léegi compte bi nag dañ ko war a identification bi li ko waral li tax ñu koy demander mooy identification bi mooy tax compte bi ñu mën ko li ñuy wax déplafonner yóbbu ko jëlee ko ci 200 000 yóbbu ko ci 2 millions loolu tamit par exemple ki nga xam ne dafa télécharger application bi ci Play Store kooku il faut mu dem soit ci point de Wave bi dem foofu ñu identifier ko compte pour mën a déplafonner wu dem ba mën a jël 2 millions de francs de même que ki nga xam ne tamit dafa yor carte kii Wave bi moom tamit il faut mu bëgg identifier il faut mu dem ci point Wave bi ñu identifier ko comme ça compte am mën a dem ba 2 millions loolu tamit dafa am solo parce que il faut ñi xam ne affaire compte transfert d'argent boo xam ne ci compte lay reposer ñu koy wax monnaie électronique xam ni muy fonctionner xam ni muy doxee dafa am solo trop parce que bu problème amee boît ci ngay xam nit ki client bi ci lay xam fan la war a teg ay tànkam en même temps même police mi nga xam ne nit ki moom mooy def liggéeyam ci lay war a xam te moom ban doxalin la war a am ci cas de soit arnaque yooyu yu mel noonu bu amee waaw. léegi ma ñëw fii bind ne am na compte Wave yoo xam ne amul identification waaw loolu tamit ñu bari dañ ko war a seetlu par exemple bu nekkee ne nga ubbi compte bi nangu ko identifier Wave da lay accepter loolu parce que loolu dafa nekk ne BCEAO moom moo ko autorisé képp koo xam ne day def monnaie électronique parce que monnaie électronique nekkul ne Wave rek moo ko am Orange Money moo ko fi jiitu moom tamit monnaie électronique la yor ñëpp xam nañ ñuy fonctionner moom tamit pour nga utiliser Orange Money il faut nga am compte Orange Money léegi compte bi bu nekkee ne identifié woo ko dañ lay plafonner à 200 000 francs léegi Wave nag dafa am système boo xam ne nii par exemple boo ñëwee ci ki nga xam ne moo nekk ci point Wave bi moom bu scanner sa carte Wave moom day am possibilité mën a gis carte d'identité bi nga xam ne moom lañ enregistré ci sa compte loolu moom mooy différence am peut-être ak yeneen monnaie électronique mais monnaie électronique yi comme ay Orange Money wala ay Free Money wala yeneen monnaie électronique yi nga xam ne ñi ngi fii ci Sénégal nit ñi di leen jëfandikoo waaw léegi loolu boo gisee nag lii lépp ma di ko expliquer dama bëgg ngeen xam nan la monnaie électronique di fonctionner léegi client bi nag bu dee système bu Wave bi dafa bari arnaque maanaam arnaque moom li ma woowee arnaque maanaam dafa bari ñoo xam ne dañuy dugg seen compte jël seen xaalis te duñu xam maanaam nan la nit ki def ba jël seen xaalis léegi nag loolu benn faille de sécurité la boo xam ne nii dafa am ci système Wave léegi Wave nag suñu arnaqué client bi suñu jëlee xaalis ci client bi moom li muy njëkk a def mooy day xool client bi xaalis boobu ñu jël ci client bi ban point Wave lañ ko retiré te jàpp naa ne loolu doonul li nga xam ne nii mooy saafara mbir mi parce que moom système am dafa am problème de sécurité parce que compte Wave pour nga dugg ci dafa yomb parce que li tax ma expliqué ne dugg ci dafa yomb ci benn côté maanaam bu nekkee ne client bi application la yor bu dee application bi am na ñoo xam ne dañ leen nax ba am na benn code boo xam ne nii moom la
moom lañ lay envoyé soo dee télécharger application bi code boobu suñ fexee ba récupérer ko arnaqueur yi suñ fexee ba récupérer ko en même temps am sa code secret dañuy am possibilité pour mën a dugg sa compte. bu dee carte bi tamit am na beneen faille de sécurité parce que carte bi ki nga xam ne tamit jël na sa carte ak sa téléphone parce que carte bi moom amul code boo xam ne nii moom mooy sécuriser compte bi carte bi dafa nekk loo xam ne nii maanaam saa yooyu dem da nga yóbbaale téléphone bi léegi téléphone boobu noonu benn SMS la lay envoyé à chaque fois nga def transaction SMS boobu day am code carte chiffre boo xam ne nii moom nga utiliser pour période bi nga xam ne nii moom nga def transaction soo ko xasee def code boobu du valable bu ko defee booy defaat beneen transaction dañ lay envoyé benn code léegi noonu la système am di fonctionner pour ngeen comprendre ku baax léegi client bi rek suñ jëlee xaalisam ci compte am moom bu demee police bu defee plainte Wave day dem def génnee information point bi nga xam ne nii moom point Wave bi nga xam ne nii moom moo retiré xaalis bi daan ne point bi moo ko retiré bu ko defee ki nga xam ne moom mooy borom point Wave bi nga xam ne moom yoonam nekkul ci affaire arnaque bi moom la ñuy convoqué police bu ñëwee police li nga xam mooy yow sa point bi moo retiré valeur sangam ci compte client bi bu ko defee boo ne waaw léegi policiers yi ñu ci bari dañ leen comme ñu maîtriser le système bi tamit dañ lay daal di indil firnde foofu pour bëgg nga fay xaalis bi daane la yow comme sa point lañ ko retiré yow yaa war a fay xaalis bi te prestataires yu bari au lieu que ñu comprendre wala borom point Wave yu bari au lieu que ñu comprendre xam lan mooy monnaie électronique fonctionner ak seeni droit ñoom ñu ci bari dañuy plié wu accepté wu fay te alors que loolu ñu fay noonu waruñu ko fay parce que yow mënoo jël sa xaalis par exemple client bi ñu retiré ci compte am 50 000 francs nga fay ko ñu waar la encore ne la yow kii xaalis bi dañ ko arnaqué woon wala moom retiré wu ko encore retourné waat fayloo waat la 50 000 francs ci loo xam ne nii yow yëgootinoo léegi nag loolu moo tax ma bëggoon a expliquer pour nit ñi xam ne monnaie électronique dafa nekk loo xam ne nii Wave dafa indi beneen système boo xam ne moom dafay langaamitu ci client bi su ñëwee da nga ko war a laaj carte d'identité te loolu moom dafay wax deux wax yoo xam ne dafa contradictoire parce que comme ni ma leen waxee am na compte yoo xam ne nii compte yi nga xam ne nii amul 200 000 maanaam 200 000 la yem foofu la plafonné nga xam ne amul identification yooyu bu waa ji ñëwee boo scanné affaire bi boo scanné carte bi doo gis benn photo carte d'identité te amul benn yoon boo xam ne nii monnaie électronique dañ lay demander à ce que nga demander carte d'identité ki nga xam ne moo nekk ci point Wave bi pour mu demander carte d'identité pour identifier client bi pour xool ba xam parce que ni muy monnaie électronique ni muy fonctionner mooy client bi bu ñëwee ak compte am liy sécuriser compte bi mooy code bi nga xam ne moom lañ ko jox mooy code PIN bi nga xam ne 4 chiffres la bu dee application code PIN bi 4 chiffres la bu dee carte la client bi yor tamit 4 chiffres lay doon yoo xam ne par SMS lañ koy envoyé à chaque fois muy def transaction loolu je pense que ñëpp war nañ ko xam léegi loolu mooy sécuriser léegi client bi nga xam ne nii nag maanaam peut-être sàggan na ba nga xam ne nii jël nañ ay information yi nga xam ne moo nekk ci compte ba mën na connecté wu ci compte am indi ko ci point Wave retiré ci compte am xaalis kooku responsabilité bi client bi la moom moo war a porter plainte contre ki nga xam ne nii moo ko arnaqué muy porter plainte contre X parce que bu dee cas Orange Money bëgguma indi comparaison bi sax mais danaa ko fa souligner fii amul benn yoon boo xam ne nii nit danañ ko arnaqué Orange Money leen bu ñëw boo leen wooyee li lay wax mooy demal nga porter plainte contre X te contre X boobu mooy ki nga xam ne moom moo la arnaqué ba borom point bi fi ma d'accord dañu police convoqué ko mooy par exemple police mën na ko convoqué pour coopérer ak moom pour peut-être moom mën leen indil information ci arnaqueur bi soit bu nekkee ne moom yor na vidéo caméra de surveillance ci place am mën na leen indil photo bi caméra bi ne leen kii par exemple moom heure sangam moo retiré wala demee noonu pour coopérer bu ko defee police mën a def liggéeyam pour jàpp arnaqueur bi mais malheureusement policiers yi dañuy jël maanaam réquisition boobu nga xam ne moom la def ci Wave jox leen information borom point Wave bi nga xam ne moom yoonam nekku ci yëgul tinul di injustice boo xam ne dañ ko war a corriger daar pour arrêter loolu daal di koy ñëw gëtan ko sëfal ko ne ko da ngay fay lii te moom vraiment dafa nekk loo xam ne nii il faut nit ñi delloosiwaat seen xel xam nan la mbir mi di fonctionner parce que lii dama jàpp ne xëy na peut-être police informé gi leen war noo informé ci monnaie électronique bi ni muy fonctionner des na en même temps clients yi tamit ñi ci bari comprendre tamit affaire bi système bi ni muy fonctionner moo tax ma ne clients yi nañ jël seen responsabilité Wave mi nga xam ne kii moom mooy opérateur bi nga xam ne moom moo fi indi système am moom na sécuriser compte clients yi te jàpp naa ne sécuriser compte clients yi moom doyu ko am xëy su bëggoon suba mu sécuriser compte clients yi parce que fi nii boo demoon ci police yi ay plainte yu Wave yu dul jeex nga fi fekk ay clients ñii naan jël na sama 50 000 ñii naan jël na sama 100 000 ñii naan jël na sama 200 000 ñii naan jël na sama 500 000
te loolu lu ci ëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy gën a sonn moo ñoo ci gën a lor te seen yoon nekku ci mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci point Wave yi parce que ñoom bu Wave amee bu problème amee Wave ñoom lay jox seen jël seen information jox ko police ne leen point sàngam moo retiré xaalis bi point boobu bu ñëwee bu nekkee ne koo xam ne nii xëy na xamul ay droit am al demee noonu bu ko police sëfalee kii maanaam daal di ko yow yaa ko retiré ne ko da ngay fay ñu ci bari dañuy obligé fay te xamuñu ne loolu ñooñu waruñu koo fay parce que monnaie électronique comme ni ma ko waxee compte client bi suñ ko arnaqué client bi suñ la arnaqué yow client bi yow laay waxal bu nga déglu ko suñ la arnaqué ki nga war a topp mooy arnaqueur bi arnaqueur boobu nga xam ne moom moo fexe ba dugg sa compte dem retirer sa xaalis ci benn point Wave parce que point Wave bi moom demandé wuñ ko exigé woon ko pour muy vérifier ay carte d'identité yi parce que yow sa compte ku nga xam ne dafa yor compte Wave par exemple identifié nañ ko ba pare bu nekkee ne moom dañ ko déplafonné identifié nañ ko ba pare moom comme kooku soxlaatu ñu ko identifié comme ni ma ko waxee rek ñaari système yi mi Wave muy Orange Money ñoo yem ni ñuy fonctionné comme ni ma waxee Orange Money daanaka doo ci gis kenn koo xam ne nii arnaqué nañ ko ñu dem Orange Money naan leen ci point sangam lañ ko retiré wala ba comme ni ma ko waxee point bi suñ ko fa retiré tamit su ko police doon woo da ko war na woo pour coopérer ak moom peut-être ñu jéem a xool ni ñuy jàppee arnaqueur bi mais ki nga xam ne moom mooy arnaqueur bi moom yoonam nekku ci moom dañ koy bàyyi mu dem ñu jàpp borom point Wave bi nga xam ne nii moom deful dara yëgul tinul fayloo ko encore xaalis boo xam ne nii vraiment moom yëgul tinul loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a arrêté loolu moo tax ma ne ma naa jël sama temps pour def vidéo bi pour expliquer leen sensibiliser leen surtout suñu homme de loi yi police pour ñu xam ne Wave noonu la système bi fonctionné ñoom nañ wax ak opérateur bi di Wave à ce que mu jël ay responsabilités sécuriser compte yi te compte boo xam ne nii compte client boo xam ne dugg nañ ci ba arnaqué ko responsabilité bi entre client bi la ak opérateur bi di Wave mais borom point Wave bi yoonam nekku ci